أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المهتدون. إن الذين كفروا ختم الله على قلوبهم وعلى أبصارهم غشاوة والناس يقولون آمنا بالله وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وما كانوا وإذا قيلوا بالآخرة قالوا إنما ألا إنهم ولكن إذا قيلوا وآمنوا كما آمنوا قالوا آمنوا كما ألا إنهم سواء ولكن وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنوا إذا خلوا إلى شياطين قالوا إنا معكم إنما الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم أولئك الذين افتروا الضلال من فما ربحت تجارتهم مثلهم كمثل فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم سم بكم عمي فهم لا أو كصيب من السماء فيه ظلمات وأصابع يكاد البرق يقطف أبصارهم كلما أضاءت لهم وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن العالمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلمتم الذي جعل لكم الأرض فراشا وسبع سماوات وهو بكل شيء عليم وقال ربك الملائكة إني جاعل له خليفة وسبحانك كلمة وقلنا يا dafa seetlu ni rek doomu aadama ci ak yàkkamteem ak itam amaat na léegi-léegi ci njànginam mën na am mu def ci ay xata muy ay njuumte muy ñaan ci xatlu bi ni yow yàlla lépp luñ ci juum yàlla na nga ñu ko jubbante bu dee fu ñu war a taxaw te war ñu faa taxaw bu dee masque kaw ñu masque ko suuf bu dee foo xam ne dañ ko waroon a xëcc màdd gi ñu bañ ko xëcc yow yàlla yooyu nga xam ne ay manqué la ci xatmu bi ci kaamil bi yàlla nañu ko jangal ci xatmu bi ñu doon jàng bu defee loolu itam di ko xam dafay baax ba ñu xam ni lii ñu doon jàng di téere bi yàlla bi moo gën a foor fuuf xam waaye nag période bii ñu toll yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam fu ñu jàngee kaamil alquran ba mu yegg yàlla dana yónni juróom-ñaar fukki junni malaika yoo xam ne ñooy ñëw escorté kaamil bi ñu doon jàng di déglu ña fa teew lan la ñuy wax gannaaw ba ñu jàngee kaamil bi ndax ci biir alquran wax na ni wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun kon képp ku fi teew ñuy jàng alquran boo cellantuwul déglu boo doo dugg ci la'allakum turhamun jooju te la'allakum bu ko yàlla waxee dafay wér ni loola dana am bu ko nit waxee ni ko yonent ak kanin ku mu mën a doon dañ naan amaat na lee loola dana am waaye bu dee yàlla la moom wér na lay firi mu mel ni kon jàng nañu kaamil yi limub juróom-ñaar te kenn ku ne xam ne limub juróom-ñaar li muy tekki ci yooyu waxuma sax yoonu murit waaye jullit bi sifa amma limub juróom-ñaar solo bi mu am fa tabarakallahu rawatina nag yoon wi nga xam ne ci la sunu waajur wi nekkoon limub juróom-ñaar
ni mu ci amee doole comme ni mu amee doole ci yeneen yoon yi bu ko defee tabarakallahu ñu ñaan suñu borom yàlla nangu lépp jotale ko suñu waajur bu baax wi nga xam ni moo tax ñu daje fi ndax lii lépp moom la doom yu baax yim fi bàyyi wala doom yu baax yim fi bàyyi ba mën koo taxawul lu mel nii moom moo ko liggéey seen maam yu baax ji Cheikh Al Hadj Malick mag ñi dañoo ñëw ci moom di ko laaj di ko tagg di wax ci moom ay xar baax mun leen déet def leen ndànk nii ma mel kat du man sama liggéeyu bàyyi la bala ngeen a xam ni ma mel da ngeen di bàyyi ba sama jaboon màgg waaye yéen itam nii ngeen mel liggéeyu bàyyi góor la kon lii ngeen koy defal ak mu jot laa garwa ci mu am lu mel nii maa ngi koy wax léegi xaj Yuusu man ko góor gi dafa jaxasoo woon ak suñu wayjur waaye waxuma sax jaxasoo bi waaye man dëggu gi mu dëggu woon moomoon laa lu neexee woon waaye góor ku ko xam-xam ko ci dëggu amul kenn koo xam ni ak sant woo mën a am boo jàddee aw yoon baa nekkoo ci dëgg gi jot mu war la ko wax ruusu la ko wax ak koo mën a doon te yàlla loolu rek la bëgg ci ab jaamam bokk na ci tàgg yi mu tàgg ak jullit piir ni mu war a mel mooy dafa war a dëgg kon fa tabarakallahu ñu ngi fas yéene wuutu kilifa yi di wax ni li ma jublu ci ni kaamil bee gën a foor lii dañoo baax rek di ma ko jàngaloo waaye ñi fi daje kenn ku ci ne yaa ma ko dàq te itam amaat na sax ni ma koy jàngee ngeen jàngee ko nu ko gën a wér nu ko gën a rafet waaye ci seen baax ndax arab dafay wax ni faatu shay'in la yu'tihi nit lu mu ñàkk lu mu am lu mu ñàkk du ko mayee kon fa tabarakallahu kon maa ngi ñaan ñun ñi fi daje ñëpp kenn ku ne na musul ci cheytaan yi jàng fatiha julli ci sallallahu alayhi wa sallam jàng qul huwa allahu ahad te bañ di wax ahad boo ko jàngee taa nga jàng allahu samad boo ko jàngee taa nga jàng lam yalid taa nga jàng daf fi xajul waaye dafa am juróom-benni xaraf yoo xam ni boo ko dee tudd ci alquran tuddin wa salaam yi daf ko war a tudd bu wér bokk na ca xaraf yooyu deel boo ci tudd dafa war a leer ba mu génn ci salaam yi ndax boo ko tuddul ba mu génn rek dafay yàq maanaam maanaam yi dafay deñ ngir boo mu war a wax ahad nga ne ahad léegi li mu doon firi wahdaaniyatullahi la doon firi mooy qul waxal yow Muhammad huwa moom mi ñu lay laaj allahuma yàlla ahadun kenn la moom yàlla waaye boo ne ahad nag boo ne ahad firee ko taa bu boobaa couverture lay firi léegi nag nañu seetlu bu baax xul wallahu yi ngi koy jàng loolu ahad allahu samad la ñëw wala ñëw day gaaw lool te benn sax bu baax doo ko ci am bu ko defee ñu buñ toppoon masque yi qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad comme waqf la nag aaya bu ci nekk waqf la mënees na faa taxaw moo tax ñu bëgg boo ko jàngee qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ci ki jàng Warsh ki jàng Hafs walam yakun lahu kufuwan ahad ndax Hafs ak Warsh dañu am ay ixtilaaf dafa am ay wuute bu ko defee jàngin yooyu léeg-léegi ñu di ko teqanteel nit ñi ndax bokk na ci sax yi ñu sit yi ñu bëggul ci julli mooy nga boole ñaari njàngee di jàng Warsh Faatiha bi nga jàng ko Warsh qul a'uuzu bi rabbil falaq ba nga cay teg nga jàng ko Hafs loolu dañ ko sit ci julli lu jar a bàyyi xel ay sew-sew la yoo xam ni dañu amul temps bi rek waaye bu foofu sa amoon dafay jaaru ñu fàttaliwaat nit ñi xam ni bu ñuy jaamu suñu borom parce que nag ëllëg lu ñu présenté yàlla lu dul jaamu yàlla bu wér nanu bir ni pertement rek la ñuy juree su ko defee loolu nag li wéral sa jaamu yàlla googu te itam suñu mag ñi kenn ku ci nekk fa ñu fàkkal jaaral ñu fa ba nu am li nu am dara mayuñu ko lu dul teg seen tànk ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ ci jàng ñett benn bu ci nekk ànd ak bismillahi rahman allahu akbar walillahi alhamdu bismillahi arrahmani arrahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alqannas alladhi yuwaswisu fi suduri الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف
أو تقديم أو تعطيل أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعديل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إضغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل للحال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبئنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا وأمنه من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا وجهه يوم البعث وأعتق رقابنا ورقابه من النيران ويمن كتابنا وكتابه ويسر حسابنا وحسابه وثقل ميزاننا وميزانه بالحسنات وثبت أقدامنا وقدميه على الصراط وأسكننا وأسكنه في وسط الجنان وارزقنا وارزقه جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا وأكرمه بلقائك يا ديان صجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق القرآن اللهم اجعل لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة الشريعة وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وبينه وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخله الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا وسيئاته بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا وارزقه بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالقاء قلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفى وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارا وبالراء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعدة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واغفر من غزل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سجد دعاءنا بحق اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتدى ووليك المتبى وأمينك على وحي السماء، وأحينا على سنته وأمتنا على ملته، وجعلنا من أهل الشفاعة، واحشرنا في زمرته، وأسقنا من حوله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب طاعتنا هذه لمن جعلته سببا لاجتماعنا هذا، وآتيه بالقرآن في قبره الساعة واسعة، والحجة البالغة، والقول الثابت، والنور المستبين في اللحد المظلم، وجاء في الأرض عن جنبيه، وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتيه بالقرآن لمن يوم الفزع الأكبر، ورقاء عند الشدة، وتثقيل الميزان عند القفة، وتيسير الحساب يوم العسرة، والورود إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ما أتاك به من حسنة فتقبله، وما أتاك به من سيئة فتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح سيد الوجود وعالم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى روح عبدك سرين غورسا بجوب ومن معه، إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العظيم هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح سيد الوجود وعالم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى روح عبدك سرين غورسا بجوب ومن معه، إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصص ذلك إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم أكرم به مقامه، ويسر به حسابه، وضاعف به ثوابه، واجعل رحيق المختوم شرابنا وشرابه. اللهم أنس وحدته وارحم غربته، وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مبدلين ولا مغيرين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا يا رب كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنك لا ستخلف الميعاد يا ربنا، يسر لنا المراد. سجد دعانا بحق اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتب ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معملك يا رب. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن القتال ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ñu jëli ci yonent bi allahumma salli na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan bu doon doy ci kenn doy ci yonent bi te nee na ab nay du dugg àjjana. biñ ko laajee kan mooy nay dañu ko dégg turam bi te ñaanaloo ko sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul lu dul ñaan moo tax ñaan du doy ci kenn. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma ngay wax te Masaalikul Jinaan ni wa argabu al ashyaai lil amwaati raddu ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yaalamu saalihatan tanfau min qafalu. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na boo dekkaloon jaam yi ci bàmmeel yi laaj leen lu ñu gën a xemmeen lu ñu gën a bëgg dañ naan dellu si ci àdduna donte as caala ñu jëf fi lu raw li ñu jëfoon ci lu baax. moo tax ñaan du doy ci kenn. mu dellu wax ci xadis boo xam ni damay wax toujours ni buñ naan jërëjëf Serigne Touba ma ni axakay jaar na jërëjëf ndax ku fekk njariñ lu sori woon lool mu xëccal la ko ba mu jige waxuma sax li mu def ci digganteem ak boromam yóbbaale ci jullit yépp waaye li mu fekk njariñ lu sori mu xëcc ko ba mu jigéenu dama ciy joxe benn exemple ci xadis bii muy bëgg a jàng. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daf ko bind ci benn téeréem boo xam ni boo demoon ci marché bi léegi jëndi téere bi boo amee 300 francs ñu jaay la te xadis bi ma ko jàngee ci sama sëriñ bu baax bii Oustaz Alhaji Moustapha Sène dama topp xadis bi di ko gëstu ngir xam sanad bi ndax itam léegi-léegi nga nettale xadis te boo xamul sanad bi xamoo maanaam càllale gi nga xam ni ci la xadis bi bàyyi ko ba ci yonent bi mën na am nga juum. ma ni naa ko gëstu bi ma ciy def baax am benn mbokk bu ma bindanteel mu nekk ca Saoudia mu gëstul ma ko ni ma gis naa fi téere bi waaye téere bi 175 000 lay jar waaye nag imam man ko la béyka mun ma bay moom nga tëdd nelaw danaa la ko toppatoon yónnee la ko bi ma ko yónnee leen ma xool hadis bi gis ko ci téere bi ma xool njëg ga la mu jar téere ba mu ne ak téere bi ko Serigne Touba def nga xam ni boo amoon juróom benn fukki dërëm jënd ko ma ne lii jar na jërëjëf Serigne Touba loolu dong maanaam misaal yu bari la waaye boobu misaal rek mën nañ koo jël ci ni jërëjëf Serigne Touba képp ko koy wax am nga dalil buy tax nga ni jërëjëf parce que yonent bi mooy du ma nangu sama benn yo te sax hadiisul qudsi la li may bëgg a wax yonent bi borom subhanahu wa taala mooy sama cant ak jaar ci man du ma ko nangu mukk ndalee ko ni xéewal ya ma ko defal loxo ya mu jaar ba mu jot na koo sant ba pare te kenn ku ne xam na ni waxuma sax a jullit waaye ku dul jullit jaadu na nga di jërëjëf Serigne Touba rawatina yow muy jullit te hadis bii may nettali nag moo ko wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Serigne Touba bind ko dafa wax ni yad'u al mayyitu alfa da'watin ñi ci bàmmeel yi danañu woote bis bu ne 1000 fois junni yoon lu ñuy wax yonent bi ni yaquluna ña ngay wax naan yaa awlaadana ay yéen suñuy doom kon doom bu wootee bis bu mel nii di ci fàttaliku wayjuram na bàyyi xel ni wayjur bi ko doon woo dégg na ci moom yaquluna yaa awlaadana ay yéen suñuy doom wa qurbaana ay yéen suñuy jege ñaale di mbokk yi wa asdiqaana ay yéen suñuy xarit di mboolem ku daan ànd ak moom bis bu ne góor bàyyi góor a sànni dana la woo 1000 fois par jour lu ñu sàkku ci yow mooy wa qurbaana wa asdiqaana tasaddaqu alayna wutal leen ñu ab sarax wutal leen ñu ab sarax walaw bi luqmatin doonte doonte bu ñam la aw bi xilqatin wala benn sekketu morso la aw bi duaain wala benn qul huwa allahu la laalla allaha an yarhamana bi amaat na yàlla sukkandiku ci li ba yërëm daal ne kunna fi hufratin amiqin ñun de ñu ngi ci pax mu xóot wa sidinin wa diqin ñu ngi ci kaso bu ànd ak tis mu métti ay waay isma'u kalamana dégg leen suñu wax ji xam la an tasiru ilayna lu njëkk ngeen di dox jëm si ci ñun a'lamu anna al-fadla alladhi fi aydikum kana fi aydina xam leen ni bien yi ngeen am bu dee kër la bu dee oto la bu dee xaalis la lu ngeen mën a am ñun ñi ci bàmmeel yi amoon nañ ko waaye bañ ko amee fa daya'na al-haqqa fihi fa saara bala'an alayna wa manfa'atan li ghayrina suñuy kër ñeneen la ko dëkkee suñuy woto ñeneen a ko war suñuy compte bancaire ci loxoy ñeneen la ne ñun nag ñi ngi fii di xaar rek ñaan bu jóge ci yéen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo bind hadis bi kon bu ngeen dee fàttali ko bàyyi góor wax ko sax ñaan yi ngeen koy defal fu ngeen toll waaye bis bii ngeen ko ciy fàttali ko
di ci bàyyi loolu maanaam képp ku amlante woon ak moom bis bi bu jotee war na bàyyi lépp lu mu jar ñëw teew ci wàññi leen ni seen bàyyi yi liggéey na ci Tiwaawan gi lu jar bésam bii ñëpp da def waxuma sax doom yi mu bàyyi melokaan yi yàlla def ci yéen fa tabarakallahu yal na yàlla dëgëral leen waaye moom bàyyi góor rek jaadu na ñu dagg suñu yitt yëpp ñëw defal ko lu mel nii ndax joom na ko defoon na ko ci lu baax defoon na ko ci yoon wi mu nekkoon di yoonu murit waaye itam jaxasoo ak mbooleem nit ku baax ku nekkoon fii ci Tiwaawan doon xeetu mbaax loolu ko yàlla defaloon amul woon frontière kon fa tabarakallahu ñu ngi ñaan suñu borom yàlla mi nga xam ne mooy nangu ay ñaan yàlla na ko ful ca na mu toll jotale ko ruuxu Baay Góor ak mbooleem jullit bu ko fekk yéen ñi fi des itam di njaboot ak ñun ñii nga xam ne ñoo leen wuy si ak képp ku bëggoon a ñëw te ñëw ngeen ngant yal na yàlla faj aajo yi ñëpp balaa bi ci àdduna bi yàlla na ko yàlla jeexal di jaxee xabibina te am nañ ci yaqin nag ni xaw ma fan de waaye Sénégal yàlla mën nañu dimbali ba mu dellu ginnaaw ndax dama ko wax benn mbokk man ko dama déglu journée xasaid bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di def discours am li ma gën a amal solo dëgg la lépp amal solo waaye dama wax baat ba mu jëfandikoo nga xam ni kooku ku amul yaqin ku amul ak dogu ci sa diggante sa borom doo ko wax loolu rek laa yëg ci sama xol insha allah lu ñu fa ñaan yàlla dana ko nangu te mooy lu ma ci góobee gar baat boobu du lu tuuti te wóor na ma ni li mu la ci yàlla bëgg lépp lañ ci bëgg lépp ñu war Sénégal waxuma sax Sénégal waaye adduna bépp seen aajo mën na cee fañu ci waxam jooju bu ko defee insha allahu taala ndax nag nañu bàyyi xel ni mag ñi ku leen wuutu di ñoom ku leen wuutu rek di ñoom ku xamoon Cheikh Mouhamadul Mountakha démb xam ko tey xam ni Serigne Touba bu sotti la ci démb waaye tey jii rawatina bi mu toogee ni Serigne Touba kon fa tabarakallah yal na yàlla nangu ñaan yëpp xaaj Youssou ñu ngi lay ndokkeelaat di ndokkeel say mag ak say rak di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral seen taxawaay xëy na yow la ñu gën a miin waaye njaboot gi yëpp a ñu bàyyi xel léegi-léegi sëñ naar mi fu mu dajeeg man dana yëkkati teraanga di ko teg sama loxo boo waxee mun ma yaay sama sëriñ yaa ma jàngal alquran te loolu du lu tuuti suñu diggante ak yéen kon ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nangu lépp ci barke Sidina Muhammad wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di la gërëm yaa mboolem ñi nga àndal di waa daara ji suñu xol la guy yow nit ku ñàkk ñan nit ku rafet xol nit ku mën a rafetal nit ku mën a sàmm kóllëre ndax ni nga ko waxee sama waajur ba ak sa waajur la woon waaye sama waajur ak yow la woon waaye ñu ak yow la woon ñu ak yow la tey jii yàlla yàgg dafa lay firnde sa diggante suñu waajur woon sëñ naar mi doon ci firnde ndax moo yëkkoo sëñ naar teg ko sa loxo nga jàngal ko alxuraan kon loolu rek day def firnde sa diggante moom daaw dañoo def wàcce kaamil ma yërëm la ñeewante la ndax dañ koo oyofaloon ba waxuma la ko mbir ma naqare na lool ba bi nga dajeeg maam Cheikh sama rak danga koo wax mu waxaat ma ni ma suñu Aziz Kandé ñàkk yëgal bi ko ñàkk yëgal ñaan gi naqare na ko ma ne ko maa ngi koy jéggul waaye dootul amat moo tax ren li muy xat-xat dama ne la danga ko yëg rek donte danga koy yëg sax te xat ba doo ñëwee waa yëg gi moom farata la ci doon kon yow li ngay wax lu dëggul ci yow day góoru daal foo ko teg te li nga wax ni moom nga mën a gën a ñor ci moom mu dëggu bi moo nekk ci yow ndax nit ku dëggul la maanaam say wax yi démb ak say wax tey dara du soxla dama laa seetlu ci jataay yi foo mën a toog li ma gën a yéem ci yow mooy dara yi li la mën a jox di nga wax ba ni sama sëriñ suñu safa sende ba moo ma jàngal nangam loolu ak oyof mënu ko weesu foo mën a nekk itam di nga fa tudd Soxna Faty Mbacké yëkkati ko fa xam ne ni kàddu bu ñuy wax moom lañ ko waxal loolu nag maanaam ak sincérité la te seet naa ay jataay foo toog di nga biral loolu lii nga wax tamit ci Baye Gora mooy li nekk ci yow mooy dëgg ci yow te ma xam bu wér waaye insha allah rabbi fas nañ koo sàmm ba ko ñu lay fekk kóllëre gi dañ ko sàmm ba ko ñu lay fekk te yow ku neex a fasande yow kóllëre ndax nit koo xam ni dañ na réer yàlla teral na ko kooku boo ànd ak moom yàlla rek ay tax kon yow looy wax ci nit wala looy jàpp ci nit yàlla rek a tax ndax dañ nga réer
te borom martaba nga te yàlla teral na te foo toll yaa ngi yëkkati lu baax di ko wax ci ay yëpp te yaa ngi lépp yàlla suñu borom sàmm la te yéen ñi am ci Alxuraan suñu borom matal la barke Borom Tuubaa barke Maam Cheikh Issa Diène ñi ngi sant tamit daara yi nga xam ni ñoo nga fi fekk si muy daara ji nga xam ne moom ci kër gi lañ dëkk muy daara yi nga xam ni fi la ñuy añee fi la ñuy reere waaw daanaka ñoom jamono kër gi moo leen a xam waxtu añ bu jotee ñoom ñëpp ngay fekk ci buntu kër waxtu weer jotee tamit ñoom ñëpp ngay fekk ci biir kër muy ñoo xam ni dañoo mujj jaxasoo ak jamono kër tey am nañu farlu ak fulla ñoom ñëpp ñu ànd ñëw jiitu fi wàcc fi ay kaamil njabootu kër gi tamit ci njiital sëñ naar ñoom it ñu taxaw wàcc ñetti kaamil daal di wàcc ñetti kaamil nga ñëw wàcc benn kaamil muy juróom-ñaari kaamil loolu nag di jëf ju rëy ñi sant bu baax waa daara Fatou Bichri ak daara ñoom Baye Xadim daara Sëriñ Tuubaa ci seen taxawaay ñoom it teel a ñëw jàpp ci kaamil yi waaye waa jàkka ji ci njiital imam sëñ Yunus dinañ ci sëñ Basiiru wan ñoom itam xam nañ leen teewoon muy ñaan yi nga xam ne mooy ñaan tam xarit bi ñoom ñëpp ñu leen sant bu baax a baax di sant sëñ Ba Ousmane Ba mi nga xam ni moom it suñu dëkkandoo la bu baax di moom it lépp Alxuraan ñëw na jàpp ci kaamil mu mel ni ñu ngi fi gis suñu Baye Bassirou Ndiaye moom bu teewee teewoon sama Fatou Mbacke waa pénc bi yëpp sama maam Fatou Mbacke mi may tudd nii ñi moom la sëñ naar di dee nee na ñu ngi ci buntu kër gi daa ñëw tax yem ci buntu kër gi bu ñu dugg waaw kon mi ngi ko moo tuddee Baye Bassirou Ndiaye maa ko tudd boole waale waaye tam ñoo ànd kon moom mooy borom kër gi mooy kilifa kër gi kon gannaaw ñëw na rek ñëpp baax na waaw ñoom sëñ Cheikh Diego yëpp sëñ Amady Ndaw ak mboolem taal bi fi teew gis nañ fi léegi imam Sagna ñëw na fi léegi ba ginnaat ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan na ñëpp ànd ak ñun bis bi ndax dañ ko fas yéenee yendoo ba jant bi so ni ko sëñ Moussa waxee léegi rek ginnaaw bi ñu jàngee kaamil yi dañuy wéyal njàngum xaside mu faatu bis yi daa def at mu nekk dañuy presté suñ paree ñu wéyal njàngum benn bi ba tàkkusaan ñu julli bu jullee rek dañ lay jox suñu Gana Messere mu defal ñu waxtaan suñu Gana Messere nag ku ne xam ne gis bii daaw ci la ma gane si woon bu yomoon assura bi moo waral ren ñu jàpp ci ñaan gi mu doon benn bis ndax daaw dañoo def ñaan gi ba ca ëllëg sa rek ci la moo téléphone ni ma dinaa la gane si assura bi loolu moo saboo daaw mu nekk ñaari bis gannaaw ñaari bis ne dañuy xaw a metti ñu jàpp ci ñaan gi mu lépp def ko benn ndaan beeg ñaan yëpp ndaan beeg ñaan gi doon benn soo defee bu julee tax bu noppi rek man ñoo waxtaan ak Sëñ Tuubaa ñu wéyal xasida yi ba julli ba noppi si Moussa Ndiaye zikrullah ñëw tëj ak zikrullah kon loolu mooy programme bi maintenant xewlu ci laax yi bu ko defee bu noppee rek yoom faat bis yi yëkkati xasida yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh على هدى من ربهم اولئك ان الذين كفروا ختم الله على قلوبهم وعلى ابصارهم غشاوة والناس يقول آمنا بالله وما هم بمؤمنين خادعون الله والذين امنوا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وما كانوا إسرائيل قالوا إنما ألا يؤمنون ولكن إذا قيلوا وآمنوا كما آمنوا قالوا آمنوا كما ألا إنهم سواء ولكن وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنوا إذا خلوا إلى شياطين قالوا إنا معكم إنما الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم أولئك الذين اختروا الضلال بهدى فما ربحت تجارتهم مثلهم كمثل فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم سم بكم عين فهم لا أو كصيب من أسماء فيه سلمات وأصابع
يكاد البرق يقطف أبصارهم كلما أضاءت لهم وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم للعالمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به فلا تجعلوا لله أندادا وإن كنتم في غير ما جميع الورى يا هادي الردى ما دام قناها والقلب من درار بجاه أبدل من لله قد جاء ما دام قناها والقلب من درار بجاه أبدل من لله قد لجا ما دام قناها والقلب من درار بجاه من Jaa
بما
وجدني خير بقول الجميل وجدني أمر المقرنة حبيب مني قرار المقرنة
بك العظيم بحقك العظيم حدود العظيم سلمتني من كل سوء وبلاء وجدت مطلقا لغيرك كلا وجدتني الا ومالك المليك بتعبير عن الملوك والملوك عبدني بالمستوى اليك بجرحك ابدا لغيرك وجدت كل الكريم والجميل وللورود رب عنه لا اميل اكرمني الكريم ونعم نافعون وحكم نافعون ونافعون تجيبك في الولي والذي على الذي كلمه بيده تجيبك في غير نافع النفع ابا نافع على مرجعا تجيبك في غير نافع النفع ابا نافع على مرجعا بركه الباقي ولي اللطيف على الذي كنت مراته به بركه الباقي ولي اللطيف على واجعل فائي وتلا الآيات هب لي كوني بذر كل من يتوب ولطوافر أبي مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون آمين برحمتك يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا من لا إله غيره يا من أطاني دون شر خيره صل وسلم والكبار سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكر تلك المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدر يا من قبلت بسماك بدئي يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون غير غيره صل وسلم وبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء وكل عظمي بحق أفضلا وانصر علينا بركات البسملة وكل عظمي بحق العزبلا وانصر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن والتسلم على نبي حبيب كل مسلم وهو الذي سمعته مجيء والآل والصحب ومن يديء وانصر علي بركات الفاتحة وجل قلابي خير باب الفاتحة وصل يا رحيم وتسلم على الذي به كتبت الظلما وهو الذي سميت بالدياء والآل والصحب ذوي الحياء وانصر علي درجات البقرة يا من يوجه لغير سحرا وغيرها من كل ما في النار والحسي والبزران والسلام وصل يا ملك والتسلمي على الذي قصدته بقلمي وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واشكر لدي وانصر علي بركات آلي عمران في الحال وفي المعالي بغير آفة وغير كدر يا ذا القضاء والورى والقدر وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم وهو الذي سميت بالصفات والآل والصحب ذوي الوفاء وليها بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تغرر ولا انتهار وعصمة من الأبى والتذكر هذا اللقاء والتنور فكري وصل يا صلاة والتسلمي على الذي بي فقد كونني سيده المسمى ساحق الرماء والآل والصحب المبين الدائي وانصر علي بركات المائدة وجل حياتي يا شكور فائدا وصل يا مؤمن بالتسليم على النبي الله بالتعليم وهو المسمى ساحق اللواء والآل والصحب على استواء وليهب بسورة الأنعام كونك لي بالجود والإنعام وصل بالتسليم يا مهيمن على الذي بعد الدهاء يعمل وهو دائم الأنبياء الرئيس جميعهم وهم معه الرؤوس وهو دائم الأنبياء الرئيس جميعهم وهم معه الرؤوس وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المذعنين
الأعراف وغيرهم بسورة الأعراف وقل بأفضل الورى المختار مني منى تكون في اختتاري وصل يا عظيم والتسلما على الذي فاق القيام علما ورقبيب الأنبياء والآل وصحب في الحال وفي المآل ولله بسورة الأنفال فتحا مقصرا بلا إقفال وصل يا جبار بالسلام على الذي فرقه أملال وهو خير الأنبياء أجمعين وآله وصحبه والتابعين وانصر علي بركات توبة بلا مكر ولا عدم أو خوبا يا متكبر تماما صلي مسلما على محب الحلي خاتم كل الأنبياء قرا والآل والصحب وكل البرا وليا بحق يونس المرام وليكن بلا أمل ولا انصرام وصل يا خالق والتسلم على حبيبك الخليل علم وهو النبي الأنبياء المقري والآل والأصحاب يا من يقري بلا تحرك ولا إجالة يا من بمحصي قد محى مجاله وليا بهود كلما ينتظر بالجنان السلما وصل يا بارئ والمسلما على الذي علمته فعلما وهو المقرأ من الغيوب وهو المجرأ وآله وصحبه وليه يا يوسف المنى بلا رهب لا تقولي ذاتا كثيرا لو أزيل
سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وسلم
يا الله يا لطيف سلي بي أبدا الذي لا يقول ولا سيدنا محمد الولي وسيدنا الولي يا باقي الحليف الجنادي بقول الله الجنادي سيدنا إنما أنا النبي سيد كل أبرد والنبي سيدنا محمد الولي وسب بالآل والمهاري وسدياري وسد الكراري على نبي دمنا مثالي سيدنا محمد الولي وسب بالآل والمهاري ودينا وكالة الجبري يا بني وما بسنتي وبني وجن مريضنا وبابنا ليت يمن كسب وبابنا على الذي علمه وعلمه سيدنا محمد الولي وسفي بلاد وأمان والديار بلاد ومغفرها بلا مذهب ويسر صراحا وسديانتي وعند صراحا وسلما على الذي أبني وراها وجسدي من خير أجر وسلام وأني واليوم مع القلبي واذكر وجهك الكريم قلبي وآلي وزبي وجني سابقا ومردا بدني وديامنا ودعاداتي وإنك لمن ساداتي يا من يسلي ويسلم على نبيك الذي قد لهم على سلوة الرجال عبدا علي بالله ومن تابدا بزبدي وليسر كبري كلا سير واجري ومجري أنا يا عليم يا أبي مسلم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وسلم يفضلك بأقوى الله تعالى الكريم وبجاه صلى الله تعالى عليه وسلم من الله كلها سقايا وكفايا ومن ذلك كل ذكر ذلك وكان بالله والمال آمين يا رب العالمين وعبد كل ما ستر الدين
من عدم المكروه وثبت مع القبيل الذي لا يرى أي ذنب ولا بسماء وذنب وجل إله الكريم أن أتجرى بأهل عليه بالآلين ولا في المعاد آله يا رب العالمين وأن تجري لنا ولبارك سائرنا إليك أبدا وأن تجري فرة لجميع أتباعك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وسلم واغفر لي ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant bu baax sunu yaakaar sunu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni mooy faj aajo mooy far bàkkaar ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér naar yi mu naar ngi liggéeyal ko maamam ñaan yàlla defal ko ci ndam ba fi mu bëgg a àggale liggéeyu maamam bii suñu boroom may ko kàttan ak wér goo xam ni dana ko ànd ak taalib bi yëpp ba nu mën a fekke ubbiteeg université bu mag bii nga xam ni taxawal na ko waaye ñaan bu baax itam Cheikh Abdou Latif jenn mi nga xam ni tey moo toog tawaayu Cheikh Issa jenn borom njëndéeg la mu yàgg fi waaye ñu nuyu bu baax a baax a baax soxna maam Fatim Mbakke mii ci biir bintu Cheikh Abdou Latif Mamor Diarra borom Saan muy bàyyi faalu Cheikh Moustapha mu sëñ Bassirou ñu ngi koy nuyu ñu bëgg itam ñu ñëpp ñu maase ànd ak dal tuuti nii Serigne Ganne Masari Moxtaar mi toog nga xam ni toogaay bi yëpp ñun moo ñu fi bàyyi ngir lan ñu déglu ko ngir mu waxtaanee ki nga xam ni amuñu ku dul moom muy Sëñ Tuuba ñu ngi ñaan yàlla gën koo dëgëral yàlla gën ko taxaw parce que Ganne sagu yoonu murit la sagu lislaam la koo xam ni saa su yëkkatee kàddu mooy yëpp bekk dañuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi te yàgg ko balaa kàddu gi ñëw ci moom nag Cheikh Youssou Diop mi toog taxaw ci sama wet gannaaw bu ñu nuyoo xalifa bii du paate ziar ko ziare waa kër gi bu nu tegee nuyoo bi ci loxoom Cheikh Youssou dana ko jàllale ci ñi fi teew xam ngeen ni bis bii sëñ Ganne ci boppam moo daan may Cheikh Youssou ngan gii muy bisub yawmal asura bii tey waaye nag ñu dugal ci nag ñaanal ci ki nga xam ni murit la woon bëggoon loolu Serigne Touba doonoon Sadix muy Baye Gora Sall nga xam ni bis bii tey ku ne xam na ni Baye Gora ci boppam ñaan gi nga xam ni ñu ngi ko daan ñaanal ak di ko ci fàttaliku danoo wax ni sëñ Ganne mii waxtaan wi dafa tabbi ci biir kon loolu ñu bàyyiwale ko xel bu baax a baax léegi damay jël kaddu gi nag jox ko Cheikh Youssou mi taxaw balaa sëñ Ganne jël moom mu am ay kaddu yoo xam ni dana ko ci toftal ñu doo ko jox sëñ Ganne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko
waaye da ciy toxtal sëriñ Abdou Latif Jenn mi xalifa maam Cheikh Issa Jenn di jaare bu baax soxna maam Faati Mbàkke Baye Fallu sëriñ Moustapha moom sëriñ Bachiru mi nekk ci biir nga xam ni mooy borom kër gi di kilifa kër gi di kilifa jataay bi ñu koy siyaar di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di sant bu baax ak a gërëm mboole mbokki taalibe yi balaa ñu ak sëñ Gana Messere dañuy jiital mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ko fi jiitu jàng fi ay kaamil jàng fi ay xasida bi mu ñëwee mu am ci mbégte lool kon mbokki taalibe yooyu ñoom lañuy jiital ci cant gi kàddu gi nag ñu ngi koy wax ci làmmiñu suñu xalifa suñu kilifa sëñ Paati Diop mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi waaye suñu kilifa ñun ñëpp dafay nekk di sëñ Modou Diop di suñu xalifa kon ci turam la ñuy waxee ñi ngi sant ñi fi jiitu woon di wàcce ay alxuraan nga xam ni wàcce nañ fi juróom-ñaari kaamil jàng xatmu di sant bu baax waa alu xasida ñi nga xam ni ginnaaw kaamil yi ba léegi ñoo fi nekk di jàng xasida muy kuréel Mafatul Bichri di kuréel Minanu Baay Xadim ànd ak kuréel daayira Serigne Touba fusionné jàng fi njàng muy yéeme ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax naka jekk yéen a ngi daan àndee ak ñun ci ñaanu baay kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbooleem suñuy waajur nga xam ni suñu ndey Anta Diop ak suñu ndey Awa Guèye bu leen tuddee ñu yóbbaale mbooleem suñu waajuru jigéen yi waaye di sant mbooleem suñu waajuru góor yi nga xam ne bu ñu tuddee Baye Omar Diallo ak Baye Bassirou Sène ak Baye Dame Diop ñu mën a yóbbaale mbooleem suñu baay yi góor yëpp ak suñu Baye Jeng Ndaw mi nga xam ni ku ne xamoon na ko Baye Góor Sall di ñëw rek ci jëmm ji toog muy Serigne Gana Messere Mokhtar Serigne Touba mi boole ay nitam moo boole ak moom mu bëggal ma boppam may ma bëggal ko sama bopp ngir jëmmi Serigne Touba bis bii ku ne xam ne ni daaw ci lañu gane si woon waaye ni ko Sëñ Paate fàttali léegi ci suuf bis bi moo fekk si ñaan gi ren la 13e édition ñuy ñaan Baye Gora Sall ñaan gi nag ki ñuy ñaanal day murit saarix boo xam ni ak ñaanam lu ne mën naa dugg ci biir lépp luy Sëñ Tuubaa rek mën naa dugg ci biir ak ñaanam ab liggéeyam moo mat Sëñ Gana Messere mi ba tey jii mu ñuy gane si gan gi dugg ci biir ñaan gi kon lépp liggéeyu Baye Gora Sall ndax ñu nu ñu mel rek ba nit ñi duñuy soppi dañuy bëgg ba di ñu jàpp ba di ñuy gane si moom la kon ngan gi dañ koo jël dugal ko ci biir ñaan gi ndax fi jamono toll xam nañu ni lépp mën naa nekk benn ndax li ñuy def ci ñaan gi dara lu ci soppeeku amut ngan geet li ñu fi defoon daaw dara soppeeku ci mooy jàng xasida wax tàkkusaan jot Sëñ Gana waxtaanal ñu ci Sëñ Tuubaa kon bi ñu xoolee ñaar yëpp di lenn ci la ñu def lépp muy benn ñu jël ngan gi dugal ko ci biir ñaan gi loolu mooy sababu mbir mi ni mu tëddee ren mu tëddee ni ñu oyofal ko nag ndax ku ne xam ne ni Sëñ Gana Messere ni mu mel ci xolu murid yi suñ ko yaataloon kon kër gi kenn du fi xaj te liñ koy oyofal gis ngeen ni kër gi mel moom nag dañ koy bàyyi ak Sëñ Tuubaa ndax li mu ñu defal rëy na loolu ndax damaa jëlale ngan gi waaye sama diggante ak moom bu du woon ngan du dara sax ma jàpp bis rek ma ne ko Sëñ Gana dañuy ñaanal sama baay bis sàngam day bàyyi yitteem yépp ñëw waxtaan Sëñ Tuubaa rawatina nag bi mu jàppee bis boo xam ni ci bis yi gën ci bis yi la bokk mu yowmal Ashura dima ci gane si ñu oyofal ko ngir yërëm nit ñi ci ñëw géeg ñëwaat gi ak jëf géeg jëfaat gi ñu def ko benn bis loolu
Baye Gora lañ ko defal kon ku njabootu ci Baye Gora rek jàppal ne yow lañ ko defal buñ kenn gis ni Youssou dafa sëñ Gana daa gane si Youssou nañ gis ni sëñ Gana daa gane si njabootu Baye Gora Sall loolu mooy li am kon ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi koy gërëm bu baax yaakaar naa li ñu waxoon ci moom daaw vidéo yaa ngi tas ci àdduna bi kenn mënul dolli ci lenn ci la ma waxoon ci moom daaw kenn mënu koo defal dara kenn mënu koo propagande kenn mënu ko defal promotion amul lenn loo ko mën a jaay itam lépp Sëñ Tuubaa féete na ko fa kon lenn rek la nit mën a nekk mu mën la cay fekk si mooy mu fekk la ci waar wii di waaru Sëñ Tuubaa te am naa yaqin bu wér ni ci waar wi la ñu fekk ñu ànd fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ko bàyyi ak Sëñ Tuubaa ndax bis bii ku ne xam ne xat na te bis la boo xam ni dañ ci siyaare ji borom xam-xam te moom ci borom xam-xam yi mag yi la bokk kon bu toogoon ca Touba fu ne la nit di jóge di ko siyaasi te wax na léegi ni ñi ko woo biig ñëpp jóge Dakar bëggoon a ñëw këram da leen xamal ni leen damay dem Tiwaawan ni ma ko defee woon daaw yebbi loo leen ñu yebbi kon loolu ak jàpp la ak kóllëre la jàpp ngir Sëñ Tuubaa la kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko bàyyi ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo am pay te moo tax muy jëf yàlla nañu ko fayal ci barke xasida yi ñu ziar baax Sëñ Abdou Lahad Gaye Sëñ Abdou Lahad Gaye mu njaarim mi nga xam ni moom ku ne xam na ko ak ñaanu Baye Gora gi kenn duñu guléet saa suñu jàppee ñaan gi lu mu jàpp da koy bàyyi ànd ak Sëñ Balla Faali ñang mi mu njaarim jógee ba njaarim taal seen oto ñëw waxtaan lu Sëñ Tuubaa Sëñ Balla Faali jàngal ñu ay xasida kon ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bi may sant léegi suñu waajur yi ci la sama waajur di sama bàjjan soxna Jenn Diop dugg si ànd ak suñu papa Assane Diop ñu gën ko xam ci Assane Sarr ñu dugg si ñoom ñoo fi suñuy waajur kon bu ñu leen tuddee tudd sama yaay Anta Diop ak sama yaay Awa Gueye yóbbaale nañ ñëpp suñu kilifa yi bu ñu tuddee Sëñ Paate ak Sëñ Moodu yóbbu nañ ñëpp suñu rakk yi bu tuddee Sëñ Siré yóbbaale na mboolem ay rakkam kon nag mbooleem ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax ku fi ñëw rek Sëñ Tuubaa tax nga ñëw fi Youssou Diop indiwu la fi Gana Messere indiwu la fi Paate indiwu la fi Siré indiwu la fi Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu ñëw Sëñ Tuubaa bi tax ñu woote nag képp ku fi ñëw yàlla na faj say aajo biir ak biti ci barkeb xaside yi suñu xol sedd na si ñëpp jigéen ñi nekkoon ci waañ bi ñi ngi sant ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp taxaw nañu mu mel ni bis bi liñ koy oyofal nit ñi moom oyofaluñ ko mbokk yi tamit fu ne mbokk jógee na fa ñii jógee Dakaaru ñii jógee Kajoor wax dëgg yàlla te ñëpp la ñuy yolomaloon ngir bëgg rek maanaam xataayu jamono ji ak lii nga xam ne moom la jamono laaj kon nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp dañoo bëgg jël kàddu gi benn yoon nga xam ni suñu santee ba gërëm duñ fi jëlaat kàddu Sëñ Moussa Ndiaye Zikrullah moom it ni mu ko doon defee at mu nekk ñëw na incha allah moo war a tëj liggéey bi ci Zikrullah Touba Ndiéné kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sëñ Sidi Ndaw mi sama xarit jógee ba Thiès moom ndeysaan maa ko doon suñu gànna ganee na ko këram daaw waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp suñu xol seet na kuy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Cheikh Youssou léegi nag ñu jël kaddu gi jox ko Serigne Gana Muxtaar ñu ñaan nañ ñëpp ñu ma Bye.